في الأمة في ذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة يا ربي بجاه النبي أزل رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المهاجرين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ginnaaw bañ sante yàlla julli ci sang-sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy fas yéene ànd ak yéen ci seen émission bi di keppaaru koor gi ñaari fan yu ne ngeen ànd ak seen mbokk seen xarit Alaaji Mor Seck dafi dalal ay taggukat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalal loon fi waa kër Seydina Limaamu tey tamit ñum lañ fas yéene àndalaatoon ndax émission bu mujj bi nga xamante ne defoon nañ ko si dañoo tàmbali woon te àggul moo tax ñu ñaanal leen rek ñu mayal ñu si tuuti ci seen temps ñu fas yéene eggale la nga xamante ne tàmbali woon nañ ko noonu la ñuy ziyaare mboolem xalifa général yi nga xamante ne ñoo ngi ci biir réew mi bu ko defee dañuy daal di gàttal nuyoo bi jox ki nga xamante ne mooy Seydi Aboubacar mi nga xamante ne moo jiite groupe bii di An Nasiha Seydi Aboubacar ñu bàyyi la ak mbokk téléspectateur nga daal di leen bégal bismillah ñuy dee di ñaan buur lahu mi jaayul imaam rabbi dollil say nga neelaak sam ndimbalaak say kiraam bismillah ñuy deeti ñaan buur lahu mi jaayul imaam rabbi dollil say nga neelaak sam ndimbalaak say kiraam Mamadou Sakhir Gaye mu baax ma neena ñoo ngi lay ñaan sax si limaan ak ci ihsaan bana ak ci ihsaan boole pexe wal jëm yawmal qiyaam rabbi yekil laa ilaaha illa baawaan ca kër ya ñi ne leen ñëw leen ñu ñaan ilaahana Seydina Limaamu ànd ak gaaña dem ba ca tefes ga rëdd rëddam naan yéen réer ni géej gi xaam nanu ma mel ci rabbana keroog la géej ga mujj dem ca kër ya gaaya doore xam ni Baay Libaas amul moroom ay mu'jizaatam yéeme na xodoon ngeen ñi na ngay felaax ku musu muy géej gu neexoo ndox ku naa bi libaani dootoo dox du saytu sa naani rootaane xodoon ngeen ay ku musu muy géej gu neexoo billahi kunabe maadane dootoo dox di saytu sa naani loxo yi ca kaw te Mamadu moom riñaan noon na fa Makka ba ñool ma jàlloon na li mu asamaaw déggoon na fa Yàlla la tiim ko jàngane xunoon nge muy géej gu neexum billahi kunabe libaani dootoo dox di saytu sa naani loxo yi ca kaw wolof nga ñu feeñu bis na ki tey wolof laa
naam fa way la ba tey liggéeyal Yàlla moo gën a yey mu sant nu noo ci kontaane ku doon waa ay waay ku mosumuy géej gu neexum ndahi ku naabi maani doo di saytu sana loxo yi ca kaw te Muhammadu moom riñaan noon na fa Makka ba Njool ma jàlloon na li mu asamaan yi déggoon na fa Yàlla la kii ko jàngale xulóon waawaa ay waay ku mosumuy géej gu neexum ndahi ku naabi maani doo si saytu sana loxo yi ca kaw mu dellu si jànq dem faate ca laabal lool ba moomaake bu leen bañu ceeba maangeete ko bañ wi la waa mi xaarane doon waay ay waay ku mosumuy géej gu neexum ndahi ku naabi maani doo di saytu sana loxo yi ca kaw alhamdulillahi malikina wa salli ala muhammadina kulel man sant man rawna wa du ko si alfa xuloon ngeen diina ngay fella ko suuge gune ndahi ku naabi maani doo di saytu sana ni rootane jërëjëf Seydi Aboubacar ci nuyoo bu am solo bi nga xamante ne nuyoo nga ko amaan nañ contentement bu baax a baax ci àndaat bi ñu àndaat ak yow émission bi tey nag ñoo doog li nga xamante ne mooy xasida yi ndax dañoo bëgg seen oustaz di Seydina Issa xam-xam bi nga xamante ne saa su ne moo ko fi yulli duñ doyal ci moom moo tax rek ñuy bëgg tey ji mu ñëw dëgg-dëgg waxtaan boo xamante ne daal day yaatu lool moo tax rek ñu daal di dog xasida yi ñu ngi siy jéggalu nag bu baax a baax bu ko defee oustaz Seydina ñu daal di lay dalal ci plateau bi bisimilah tafaddal شافي الأمة في ذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة يا ربي بجاه النبي أزل Issa lañ doon xaar Seydina Issa tey moom du ma la nuyu dama lay daal di bàyyi nga daal di jublu directement ci li nga xamante ne mooy waxtaan bi ndax suñ fi dugalee nuyoo rek mën naa gudd Seydina Issa bismillah. sëñ Mor dafa amoon fu ñu taxaw barakallah si suratu Maryam si aaya bu màgg aaya bu rëy la xewoon démb laa lay wax si yonent yàlla Issa la libaas ñang waxoon di waykatu Baay Laay alayhi salaatu wasalaam dafa ne sa maam Limaamu woote na balambiyaa yi wóolu na yaa Ruuhu Laay jiitu na silam pileer moom mo do sa maam Limaamu woote na balambiyaa yi wóolu na yaa Ruuhu Laay jiitu na silam pileer moom mo do gis nga way bu rëy waxoon naa ne si suuratul Maryam fataxaza min dunihim xijaaban fa arsalna ilayha fatamassala laha basaran sawiyan barakallah xoolal Maryam sayyidatul Maryam jaamukatu yàlla la woon bokkoon si jigéen ñu gënoon a ñeme wéetal yàlla yàlla dogal nattu ko benn bis mu war a taal añ matt ba muy taali jeex lépp si dogalu suñu borom yàlla nattu ko mu war a génn dem sa àll ba wuti ji matt Maryaama génn dem àll ba di wuti matt yàlla yebal Jibril sa moom Jibril ñëw nuyu Maryam xolal Maryam wax xaalat ilayhi a'uuzu bi rahmaani minka in kunta taxiyan maa ngi muslu si yow bu fekkee taxiya nga taxiya góor la woon mi nga xam ne
moo gënoon a bon sa xeet ga. Allahu akbar. jigéen bu nekk rek bëgg naa am ak yow bagage. kon bon yàgg na fi. yàlla dogal Mariama gis Jibril yaakaar ne tax yàlla mu muslu si sayte mu muslu si yàlla. mi borom yërmande. bu fekkee kii tax yàlla musul ko si góor gi. barakallahu. boobu yàlla jox na Jibril benn leer. mu war koo ëpp si Mariam. leer googu mooy ban leer. xoolal lu Jibril tontu Mariam. waxaala ilayna. ana rusulu rabbiki li ëhëba laki mulaaman zakiyan. Jibril na ko duma taxiya. ndaw laa bu jógee si suñu borom. kon Mariama yàgg na wiital suñu borom am na ijaaba. xam na góor yàlla xam na ku dul góor yàlla. mu ànd ak dal loolu waxtaan ak Jibril saafonte ak moom ba Mariama ree Jibril ëpp ko leer ga. tourné mu wan Mariama ginnaaw. Mariama wut matt mi jug dox ñaari ba mënatu la dox. tànk yi diis yaram bay diis. biir bay metti. mu dëggaat beneen tànk bi mënatu la buuse. deret ji wasin commencé génn si moom. mu tiit. Mariama tiit. jaaxle xamatul lan la. deret gay génn ba si yàgg ndox ma génn. doom ja commencé génn si moom. si benn minute. yàlla suñu borom yebal Jibril mu ëpp ko benn minute mu wasin. Allahu akbar. kan moo man loolu. suñu borom. subhanahu wa taala. yàlla di wax ak moom na ko Mariam boo demee sa dëkk ba di nga dellu nag. defaral xale bi ba mu rafet dugal ko si berceau bi. te nga jël ko yóbbu moom si biir dëkk ba waaye boo demee na nga noppi. bul la laajee joxe nal xale bi dina tontul boppam. liir bi. mooy tontul boppam. Allahu akbar. xoolal Mariama jël. dafa ruuxu Isa. di Jésus alayhi salaatu wa salaam. defar ko si defar bu rafet. dugal ko si berceau bi téye ko. fonk ko loolu jubal sa dëkk ba. xoolal ba mu ñëwee sa dëkk ba waa dëkk bi wër ko. ñu ne ko yow uxtul Haarun. Allahu akbar. yow mi nga xamante ne sa baay ku tedd la woon ku baax la woon sa yaay tamit jaamukatu yàlla nga lii nga ñu indil mooy lan. mënatu la supporter mu ne waxal leen kii fasaarat ilayhi. xaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyyan. Allahu akbar. mbooloo bi naka wax naka nañuy waxalee xale bu nekk si biir soo tooy xippi doo ko juddu. xale bi mënatu la muñ yàlla jox ko ndigal mu wax moom Seydina Isa waxaala. wax na. lan laa wax. yonente la. mu ñëw si yéen. sama yaay ji ngeen di tuumal ku baax la woon nag. wa barra bi waalidayni lam yaj'alni jabbaaran shaqiyyan. barakallahu. sama ndey ji ngeen di wax. ku baax la woon nag dinaa leen wax ne man yonente la bu yàlla yónni si yéen. salaamun ala yawmin wulidtu wa yawma yamutu wa yawma yab'asu hayya. te bi muy wax loolu liir la. moom muy wax loolu liir bu tooy xipp la nekk si berceau. Allahu akbar. bu doom suñu jamono bi bu ko waxee ñëpp daw. xam naa ustaas bi sax du tala wax. gis nga. yàlla namm si moom mu ne salaamun ala yawmin wulidtu wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayyan. dëgg la. xoolal Isa. mbooloo ba songo Mariam. di ko tuumal moom si jëmu boppam mii liir setal. Mariam. inni Abdullahi. ataaniyal kitaab. wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan ayna ma kuntu wa awsani bi salaati wa zakati ma dumtu hayya. barakallahu. jaamu yàlla laa si yéen. sama yaay ku set la. inni Abdullahi ataaniyal kitaab yàlla jox na ma téere nag. ma dikk si yéen war leen a waat. war leen a woo ngeen gëm ma man yonent la. dëgg la. waaye dinaa leen wax salaamun ala yawmin wulidtu sama yaay ji ngeen di wax. waat naa si yàlla mooy seede man yonente la seen waaye yàlla defal na ma jàmm bis bi ma juddoo. sama yaay ku set la. ndeysaan. salaamun ala yawmin wulidtu na ngeen xam ne bu may dee. dee bu noobul laay dee.
wa yawma yamuutu wa yawma yab'asu hayya na ngeen xam ne dinaa dee yàlla dina ma dekkil ma doxal beneen mission inna faradna alayka alquran naradduka ila maqadim dëgg la kon yonent yàlla Isa dafay ñëwaat alquran wax na ko dëgg la moom si jëmu boppam moo annoncé ne bu deewee dafay dundaat ñëwaat dëgg la te bi ñëw dafay nekk si ginnaaw Mahdi dëgg la xoolal gars yi nee nañ rey nañu Isa lan la yàlla wax xawlihi dëgg la la yéefar ya wax inna qatalna masiixul Isa ibnu Maryam loolu lañ wax rasulillahi maa qataluhu wa maa salabuhu lakin subiya lahum dëgg la moom la alxuraan wax ñii naan rey nañu Isa reyuñu Isa moom dañ ko nuruwaale kun ko nuruwaale ban jàpp na Isa la ñun yàlla ñu yéegale Isa Allahu akbar inna rafaxna ilayhi wa kaana allah azizan hakiman ñun yàlla ñoo yéegale Isa ibnu Maryam bu yàlla yéegale Isa ibnu Maryam te Isa de waxu yàlla day day dëgg la kulli nafsin zaa'iqatul mawt ba kenn bu mus juddu dina mus dee est-ce que Isa dee na déedéet moo est-ce que Isa dee na doy na waar day na waar day leer nag dëgg la moo tax waykat ba mu ne sa maam li maamu woote na bal ambiyaa yi wóolu na yaaru walaay jiitu na mu ne si lam bi leer moom moo doo yonent bi ku dul Mahdi Muntazar di Muhammadu Rasulullah moo la gën mooy yonent yàlla Isa Allahu akbar lan moo tax yàlla yéegal ko te waxoon na ne dinaa ñëwaat te dinaa bu ma ñëwee si jëm boppam dinaa ànd di maamul Mahdi te bu boobaa dinaa dee Allahu akbar yonent yàlla Isa dafa war a ñëwaat dee kon yàlla lu mu ko waxee woon si alquran kullu nafsin zaa'iqatul mawt kulli nafsin zaa'iqatul mawt man alayha faanin yàlla na leen rasulullahi yow Muhammad na nga xam ne sa mission bii nga ñëw fii si arab yi si der bu weex la radduka ila maadi dina la delluwaat si beneen mission te booy dem si mission boobu da ngay ànd ak Isa ruuxullaahi te booy dem si mission boobu Mahdi Muntazar ngay tudd Allahu akbar xoolal yonent yàlla Isa ñëw moor li ma lay laaj mooy ban leer la yàlla joxoon Jibril ba mu ëpp ko si biiru Mariam ba mu mën a ëmb bu fekkee leeru yàlla la Isa yàllaa ko jur dëgg la lan la yàlla wax lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad juruñu kenn ñun yàlla amuñu sax ku ñuy dégg la ñun yàlla mais bu fekkee leeru bi yàlla la kon moom yonent yàlla Isa yàlla moo ko jur kon ba leer la yàlla joxoon Jibril pour moom ko si Mariam nañu dellu si bindkat bu mag ba Mawda xoolal waxam bu tëdd boobu dafa ne xalqul axlaaqi baqsul ambiyaai bi zuhuriki muqaddiman faxlan walaata Allahu akbar ci xilaasu zahab si xilaasu zahab ba ñu ne ko Mawda la wax mu ne li araadallahu nasatana abaana min nuurihi nuuran nabiyan alamin dëgg la barakallah Mawda leeral na wax ji Mawda ne ba yàlla na mee amal ñu si leeru Muhammad la jël bind ki fii bindee kon ban leer la yàlla joxoon Jibril muy wéeru leeru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te téere yi dana waxoon Isa bi ñëw si Mahdi dëgg la doom lay doon wala mu doon surgu bu koy liggéeyal te ñëpp xam ne Mahdi mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla bëgg leeral leer googu moo tax mu def imaamul Mahdi jur yonente yàlla Isa gis nga bàyyi laay ba muy jur Seydina Isa soxna si ba mu amee doom dafa yónni mbooloo ba boobu bàyyi laay mu ngi si àll ba ne doom jii de yéene naa tuddee ko Moussa ku ñuy wax Moussa xaritam la woon moom Seydina Limaamu dëgg la bàyyi laay génn soxna si am doom si ginnaawam ñu ñëw xibaar ko bàyyi laay ne am naa yéene tuddee ko Moussa ñu ne ko Limaamu xaaral ndax doom ji dafa am lu ñu seetlu si ginnaawam mi tàmpoowu nubuwa bi Allahu akbar tàmpoowu yonent bi dafa am lu ñu seetlu si ginnaawam te bëgguñu kenn gis ko ku dul yow Limaamul Mahdi Muntazar Allahu akbar xoolal waykat bi nee na bàyyi laay jàngul bindul dajalewul téere xam-xam bi si dënnam xajul si téere xam-xam
dënnam xajul si téere Seydina Limaamu ñëw kon yonent la dina xàmmee nu bu wax dëgg la mu ñëw tiir yonent yàlla Isa wëlbati ginnaaw gi ñu tamponné si nu bu waatu Rasul bind si Isa ruuxulaahi bàyyi lay xool mbooloo ba na leen doom ji de yàlla tudd na ko sa kursu tampoo ba mu ngi si ginnaaw te benn mbindeef mënu koo gis ku dul ko yàlla baax maanaam Seydina Isa bi muy juddu dafa àndaale turam dafa indaale turam ba muy màgg tampoo nubuwa bi moo nekk si moom maam Seydi musul dem aji màgg xam nga lu tax parce que tampoo nubuwa bi ne woon si ginnaawam Allahu akbar te nekkul ku nekk moo ko mën a gis boo sàngoo booy dem màgg boo sàngoo tampoo nubuwa bi day feeñ dëgg la fuyoon na boo wadu maas waaw kii di faylan wa faalatan jëcca booba peese ko tampoo nubuwa bi nekk si ginnaaw moo tax musul dem aji màgg dëgg la Seydina Limaamu ne leen yàlla tudd na ko si kursi yu Isa ruuxulaahi la tudd kon la téere yi waxoon démb Maadiyu Isa bi ñëw si Maadiyu dafay nekk doom baa mu nekk surgu si biir këram mu ñëw nekk doom nag leer googu yàlla feeñal ko foofu mi leeru rasuulillah te téere yi waxoon na ni Isa bu àndee Mahdiyu dina jur yu lat wa yu ras dina jur ay doom te dinañ ko doonu dëgg la Seydina Isa ruuxulaahi bii nga am ñun Mahdiyu Muntazar jur ko am na doom te doonu nañ ko barakallahu boroom xam-xam yi ne Isa si ñëmu boppam bu ñëwee si Mahdiyu mooy jullee Mahdiyu ñu ne Isa bu ñu am moo jullee Mahdiyu xoolal waykat bu mag bi kon wër na téere yi moom la boroom xam-xam yi déppoo moo tax mu woy sa biir waay wax ñoo ne woon Mahdiyu Isa mooy garabam moo di doon mu ne naayibam moo koy jullee am la ñëw leen seet si ma Isa moomu Mahdiyu mu ñëw jullee Mahdiyu te noo waxoon ne Isa bii wàcc nazala fii samaaw fii samaaw dina wàcc si kaw asamaan fii siini lazi rafa'ahu Allahu akbar bii wàcc si kaw asamaan dina wàcc si at yi nga xamante moom la ko yàlla yéegalee woon Serigne Mor yonente yàlla Isa démb ñaata at la toll woon yàlla ba mu koy yéegal kaw asamaan 33 ans la amoon si téere yi wax si téere yi moom la téere yëpp dëpp dëppoo Isa tamit ba muy wuutu Mahdi ñun Isa bu ñu am 33 ans la Allahu akbar billah te boroom xam-xam yi wax nañu Isa juróom-ñaari asamaan lay jóge est-ce que gis nañu mbindeef bu yàlla bind si kaw suuf nga jógee juróom-ñaari asamaan rek cëpp si kaw suuf doy na waar kon yàlla dafa matati yàlla lan la wax fan laa leen di jaarale si man yu bu ma leen jaarale si man yu ngeen doon deret boo leen nekkee deret doon ay yax boo leen nekkee ay yax doon mbindeef kon waxam nga de ñun Isa bu ñu am ba muy ñëw juróom-ñaari raay la wàcc koroog Seydina Isa ñu waxoon Isa bi wutu Mahdi juróom-ñaari asamaan lay jóge barakallahu ma wax la ne yàlla ma wax si alxuraan lu mu wax moom kon bu ko yàlla defee weddi waxam yàlla nee na bu ma leen di bind yéen dama leen di bind ngeen nekk si man yu ma jóge ngeen jóge si man yu nekk si dareet ngeen jóge si dareet nekk ay yax ngeen jóge si yax nekk nit te boroom xam-xam yi yëpp dëppoon nañ ne Isa bii wàcc pour jullee ji Mahdi yu atu 33 ans lay wàccee ba pare nekk xalifa si imaamul Mahdi yu atu 33 ans te yonente bi démb waxoon na kayfa antum iza nazzala Isa ibnu Maryamu fiikum wa imaami minkum naka ngeen di def bu Isa ibnu Maryamu ñëwee nekk seen njiit ginnaaw imaamul Mahdi yu téere yaa ko waxoon te waxoon nañ ne Isa juróom-ñaari asamaan lay wàcc ñun Isa bu ñu xam bu ñu am ñun mu feeñ fii am na Mahdi yu jullee baayam juróom-ñaari raay la wàcc ba muy jullee ji Mahdi yu koroog Seydina Isa mu ngi baytil Mahdi fu ñuy naan ngaa xam dëgg la sa wattu Tiwaawan tey ba Njaay fa la maam Seydi jël juróom-ñaari raay
wàcc ñëw jullee si Mahdi xoolal Mouhamadou Sakhir sa way ba mu ñu ñëw ndi yoon moo lem ba waar leen xol ya ji roowu Rahman ñëw jullee niin yee salaat mboolem la naa xoolal pour mu dëj téere pour mu wax leen ku ngeen di xaar ñëw na dem na kooku mooy Mahdi Isa mu ngeen di xaar doomu Mariama bi moo feeñ fii Imaamul Mahdi yu jur ko pour mu teggil borom xam-xam yi coona da leen ne nag yow jàngal taarix ba xoolaat xayaatul Isa fi zaman do xaaraat Mahdiyan Isa ila yawmal xiyaam barakallah jërëjëf Seydina Issa am nañ contentement bu baax a baax li may tëjee chaque jour rek oo dafay wax ne lu neex du doy moo tax dañ koy daal di dog fii ba beneen yoon xam naa dañ lay daal di bàyyi nga daal di joxe sa numéro téléphone mbokki téléspectateurs yi laataa ñuy dem ci waa groupe An-Nasiha ndax ñoom ñooy tëj nga joxe numéro téléphone bi. ñu ngi ziaraat di gërëmaat képp kii safoo émission bi. barakallahu di ñaan yàlla nañu yàlla fayal Seydina Limaamu wala Issa. macha allah fayal ñu suñu mag ñu baax yi. Serigne Bou Kounta Serigne Thiénaba El Hadji Malick Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh na. dëgg la yàlla nañu yàlla fayal suñu mag ñooñu. di ñaan si barke bis bi di weeru koor gi. ñu nekk si fukki fan at benn. di ñaan suñu borom yàlla nañu yàlla nangul suñu koor. feebar bii di Covid 19 yàlla na ko fi yàlla jële di ñaan yàlla na fi yàlla yàggal Serigne Abdullah. mu yàgg fi loolu ànd ak wér ak njabootu Baay Laay alayhi salaatu wa salaam. di ziar suñu waajur yi tedd yi ñu bàyyi sa kër ga. di ziar mboolem kii safoo émission bi. barakallah ziar suñu technicien di naan yàlla na leen yàlla fay wa axiru daawaana alhamdulilah. numéro téléphone bi. numéro bi nag macha allah 77 975 72 37. loolu la ko yàlla dogalee yàlla na yàlla barkeel alhamdulilah wa rabbil alamin. jërëjëf. في ذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة يا ربي بجاه النبي أزل ngi noonu ñu bàyyi waa An-Nasiha ñu daal di tàggoog mbokku téléspectateurs yi aca bismillah Sidi Aboubacar. yàggal fi Abdoulaye yaakaaru Abdoulaye yàggal fi Abdoulaye yaakaaru yàlla nu ngay ñaan yàggal fi Abdoulaye yaakaaru yàlla nu ngay ñaan yàggal fi Abdoulaye mara samba de yàggal fi Abdoulaye yaakaaru yàlla nu ngay ñaan yàggal fi Abdoulaye yaakaaru mara samba de yàggal fi Abdoulaye yaakaaru yàlla nu ngay ñaan yàggal fi Abdoulaye yaakaaru àddina mu sax fi lool te wér na mooy xale mu naa yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana waaw Ousseynou Laye sama suna sa baay imrum tawasfan li hada qarnu غير تبل فأعطني سما أعطيك الإشارات اللهم صل عبد الله فيض قلوب بسنين كمثل سيدنا نوح مع كرمه يقل في عبد الله يا كارم يلا نملينا يقل في عبد الله يا كارم برسام يقل في عبد الله يا كارم يلا نملينا يقل في عبد الله يا كارم يلا نملينا يقل في عبد الله يا كارم يلا نملينا يقل في عبد الله يا كارم مسخف لول تورنا ما يخلفنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا دليل الرسول لا يسمسنا
jërëjëf Seydi Aboubacar am nañ contentement bu baax a baax di nuyu mboolem koo xamante ne yaa ngi ànd ak moom waaye tamit di nuyu bu baax a baax Seydina Insa mi nga xamante ne moo yoroon waxtaan bi am nañ contentement bu baax a baax xam naa rek di tàggatoo ba beneen yoon di wax ne wa ma zalika ala llahi bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. شفيع الأمة في ذكر الرسول تشهد همة يا